su ma nekkee président de la république du Sénégal bu nit ne Guèye laa sant dañ naan la Guèye ban la boo nee Guèye Dany ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. Bougane tappalekat la. foofu am wax yoo xam ne soo ko waxee da ngay tappale. man Bougane dama jàpp ni mi ngi ci problème bu sérieux moom Bougane moom waaw moom. asalaamaaleykum sama gars maa leen di ziar bu baax a baax tey Bougane Gueye Dany la ñuy déglu ji après ñu ñëwaat ci Cheikh Omar Diagne li nga xam ne loolu la wax ci Bougane Gueye pour ñi xamul Bougane gaa ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. xam nga lan mooy suma objectif Diallo ma ne ko xam nga lan mooy suma objectif mooy su ma nekkee président de la république du Sénégal bu ñu nee bu nit nee Guèye laa sant dañ naan la Guèye ban la boo nee Guèye Dany ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. ñàkk laal gasoil naxaate la. ma wan la nag ma wan la ko. ok essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar. ferme-moi. Bougane tappalekat la. foofu am wax yoo xam ne soo ko waxee da ngay tappale. ak di woote deuxième tour. quand tu dis que tu es un candidat anti-système Bougane loolu la woote di ko jaay Sénégalais yi. un candidat anti-système c'est quelqu'un bi nga xam ne dans tous les cas bu conscient wee yàq-yàq yi nga xam ne système bi def na ko fi kooku mënul neutre pour faire partie de ce système là loolu jox sax le vote utile dans les grandes démocraties donc Bougane moom ku nekk mën na neutre sauf lui bi nga xam ne dafay woote anti-système. quand il dit que non waa lii camp wu France ak nangam waaye lii camp wu Qatar ak nangam la damay toog jàpp sama ñaam. donc vous trouvez que c'est pas cohérent ci démarche am bu fekkee ni boobu ba léegi dafa réclamer anticipem ne opposition radicale la. ñun Bougane dañu ko woo kaso depuis la prison dañu ko woo. pour xool comment lui parler ñun dañoo woo presque ñu bëri ñoom Bougane ñoom docteur Babacar Diop ñoom Aminata Assome Diatta ñu dañoo toogoon kaso am suñu temps yor suñu téléphone di xool ñëpp leader yëpp yi nga xam ne war leen woo pour ñu rejoindre notre coalition. Bougane bañ ko wooyee dafa dal suñu xel dañu vraiment yéen toog leen xaaral ma rek man dinaa def conférence de presse semaine bi et su ma waxee pare di ngeen kontaan c'est ce que Bougane nous a dit donc Bougane bu ñu demee ba commencé wax ay commission parlementaire affaire bi mu bàyyi conférence de presse am laa ne sa waay c'est quelqu'un d'imbu de sa personne boppam kese ko ñor dëkk bi ñoru ko malheureusement c'est triste de le dire mais c'est ainsi donc dëkk day toll fee xam ne nag jaay mbokk jàpp ni yaa gën a yeewu ñëpp du yàqal kenn sa bopp ngay yàqal. donc Bougane a fait un très mauvais choix bi nga xam ne malheureusement dina ko topp des ci carrière am yéenewu ma ko woon nag cette voie là dama jàppoon ni il doit être un acteur du changement parce que qu'on le veuille ou pas am na rôle bëri bi nga xam ne joué na ko ci xeex régime bi nga xam ne moo fi nekk ak tooñ bi fi nekk. loolu c'est un fait bi nga xam ne kenn mënu ko weddil mais nag nit ki il faut être cohérent du début à la fin Bougane a manqué de cohérence à la fin de la lutte et lii wax dëgg yàlla. daf koy dugal ci groupe bu tappalekat yi kese. donc man vraiment lecture boobu laa ci am. man ñun dañoo gëm nag ni dañu taxawal brigade anti tappale. ndax dëgg fi bëri tappalekat bi. ñi ko ñàkkoon wóolu bare na de. waaw ñu bëri yàgg nañu wax ni depuis le début ñun ñuy àgg. depuis le début gars yi dañu sawaay xamu leen ko de. sawaay il roule avec le pouvoir. ñuy bañ di ko weddi. nit ñi ñu ko doon wax. naan non mais ni mu demee nii. képp ku jéem a abstenir ci opposition bi. en fait tu travailles pour le camp du pouvoir sans oser l'assumer. ndax am na ñi nga xam ne ñun yëg nañ ñenn ñi nga xam ne dañ leen woon leen dem leen ngeen jàppale Amadou Ba. ñi ñu wokk bopp ne président ne ko ñun li ñuy wax ci yow ak ci régime bi yëpp. bu ñu génnee ne Amadou Ba la ñuy rey si dëkk bi. donc kon te dëkk bi moo tax mooy dëkk bi daa neex. ndax dëkk bi lu fi waay def mu feeñ dëkk bi dafa ndaw. dafa xat trop. gis nga dañoo dugg seen néeg tëdd sàng waaye kenn nelawul. dëgg la waaw kenn nelawul. ñëpp mbokk yàlla na yàlla defal sutura. amiin amiin yàlla may ñu cohérence ak njub ak dëggu. Bougane dama jàpp ni mi ngi ci problème bu sérieux moom Bougane moom waaw moom. pour nga xam ko nag da ngay delluwaat ci li kii waxoon nu mu tuddati Birima dane Bougane homme d'affaires la bu doon liggéeyam yàqu. salaam gars yi jaarewaat naa leen bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi di partager comme d'hab yéen a ma gën a xam tey nag Bougane Gueye lii la fi waxoon déglu ngeen Bougane déglu ngeen Cheikh Omar Diagne li nga xam ne loolu la wax déglu ngeen Sa Ndiogou
sama gaay dafa jot nag ngeen xam kan mooy Bougane quoi xam ngeen Bougane daf fi nekkoon di jéem a dofloo nit ñu quoi Bougane kenn nit rek nga mën a doon mënoo doon ñaari nit quoi loolu dafa leer dafa jot nag gars yi ngeen xam kan mooy Bougane quoi Bougane Gueye moo fi waxoon ne day xeex Macky Sall anti système la ci li mu waxoon loolu la waxoon quoi waa Pastef woon nañ ko pour mu ñëw ci coalition Diomaye président bi mu ne day xool quoi mais loolu moom na seen xel dal quoi ndax day ñëw dafa dem ba yaakaar ne ñoom duñ am dara quoi jàpp ne Amadou Ba mooy am dara mooy gagné ci élection yi mu daw res quoi mu ne moom day xaar deuxième tour ndax moom dafa jàppoon ne Amadou Ba day gagné bu xamoon ne waa Pastef dañuy gagné élection yi day ñëw par la force Bougane taxawul toogul quoi tu nee na anti système la Bougane nag foog mu far fenn ndax problème bi mooy bëggul woon ñëw ci Diomaye président bàyyi Amadou Ba bu ko defoon Amadou Ba bu gagné woon élection yi Bougane day fay far force day metti si moom trop te xamoon na ne Pastef buñ gagné tamit ñoom dëgg rek day metti ci moom trop xamoon na ne Amadou Ba moo ko arrangé moo tax nanguwul toog fii nanguwul toog fële Bougane daal toogul taxawul déglu ngeen Cheikh Omar Diagne nag li nga xam ne loolu la wax ci Bougane dafa leer Bougane am na ñu ko xam mais am na ñu ko xamul ba léegi nii Bougane gëmul dara li muy wax yépp gëmul si dara Bougane booy xool dealer la woon quoi boo déggee man ne dealer la nag nekkul jaaykatu drogue wala jaaykatu yàmba affaire yooyu non non loolu nekkul genre dealer boobu lay wax quoi moom dafay wax ay waxam du ko gëm moom ci loolu lay dox quoi li muy wax ak lu muy def du doon benn noonu la fa demee Bougane genre nit ñooñu la quoi xam na ne Macky Sall moo ko arrangé loolu la xam na ne Macky Sall moo ko arrangé foofu que Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko moom xoolul kii xoolul kële képp koo xam ne daal war nga fay lempo wala nga amel gouvernement bi bor danga koy fay nga bokk fii wala nga bokk fee loolu moom dafa leer Sonko noonu la taxawee moo tax Bougane loolu arrangé wu ko déglu ngeen li ci Cheikh Omar Diagne wax déglu ngeen Sanjoogu li mu wax Sanjoogu nee na Bougane liggéeyam moo yàqu buñ ne liggéeyam moo yàqu nekkul Sen TV dafa yàqu wala beneen ak leneen dafa yàqu moom Bougane Gueye stratégie la tegoon quoi ba pare noonu moo tax Sanjoogu ne leen kii liggéeyam moo yàqu ndax lim doon liggéey dafa dem ba mujjee feeñ quoi dafa bokk fee dimb boo fii loolu moo nekkoon joobam quoi loolu moo nekkoon liggéeyam élément Macky Sall la woon loolu dafa leer xam ngeen am na ñoo xam ne yàgg nañ leeral noonu mais gars yi gëmuñu ko woon kii waxoon na ko benn jour Moustapha Dramé waxoon na ko nee na Sonko am na ñoo xam ne dañ ko xaw a jege quoi dañuy jëli fii information yóbbul ko Macky Sall Sonko day woolu nit mu woor ko loolu Moustapha Dramé yàgg na wax ci loolu noonu ba gars yi jiñ ko amit ay dara mën na nekk moom tamit mais mën na nekk ñeneen man moom Bougane gëm naa ne kooku noonu moom lu ko Ousmane Sonko mos a wax secret dem na wax ko Macky Sall ndax élément am la woon. Barthélémy Dias moo am fit assumé li nga xam ne loolu la def quoi moom dafa àndoon nag Ousmane Sonko mais bi mu demee ba xam ne mënatu ànd ak Ousmane Sonko dafa bàyyi Ousmane Sonko quoi mu leer ñëpp xam nañ ne kii intérêt la doon toppee Ousmane Sonko léegi am na li mu bëggoon bàyyi na ko loolu la doon toppee Sonko quoi Barthélémy Dias assumé na quoi mais. nit daal dafa baax quoi lépp looy def nga assumer ko quoi nga xam ne yow lii yaa ko def maa tey ma def ko quoi nit dangay mel noonu Bougane Gueye yow buggoo Sonko yow nangoo bàyyi Sonko loolu pour lan la yow buggoo Sonko bàyyi ko quoi nee ko man bëgguma la Macky Sall laa bëgg nga dem ànd ak Macky Sall am sa jàmm lu tax ngay bëgg lu Sonko te buggoo ko ñoom Macky Sall nga bëgg quoi loolu mooy dëgg. gars yi affaire yi noonu la demee maa leen di jaajëfal bu baax a baax sama gars yi di leen wax ngeen abonné di like vidéo bi ba ci beneen vidéo jaajëf sama gars yi